mbokk ñu ngi leen ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guiar TV tey la altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre 2024 ñëw ci xibaar yi élection législative lañ koy tàmbalee démb nag sénégalais yi doon nañ dem ca mbañ gàcce di tànn seeni député taux bi nag buñ ko xoolee taux de participation bi mi ngi toll ci 46% jàpp 49%. ginnaaw bi nga xam ne moom voté tàmbali nag ñii di waa Pastef nag duma yi méttee ñoom lañ duma ñii di opposition bi nga xamante ni ci 40 départements yi ci Sénégal yëpp boo xoolee ñii di waa Pastef jël nañ ko nga xam ne laas moom li mu wax mooy Sonko largement en tête maanaam li mu rawee gars yi daal moom kenn mënulu koo wax ñi xam ne li ñëw waaye laas nag ñëw nañ démb ci wax victoire bu yaatu bi nga xamante ne si ñii di waa Pastef am nañ ko Sonko rafle tout lii la waa Walfadjri quotidien wax nga xam ne moom danañ Sonko jël na lépp démb duma yi métti la duma ñii di waa opposition bi ne di wax ne ñii nga xamante ne si ñooy waa Pastef ñoom tourné nañ 40 départements fii ci Sénégal nga xamante ne si ci histoire yombut loo koy gis nga xam ne Sonko ak ay alliés démb duma nan duma yi métti ñii di opposition bi nga xamante ne si lu toll ci 41 liste la woon waaye 40 yëpp daanaka mën nga ne dañoo jàkkaarloo ak ñii di waa Pastef dafa ñëw ci di xamle ne fële ca diwaanu Rufisque 11 communes ya nga xam ne nekk nañ fa Sonko ak waa Pastef jël nañ yëpp ba jëlaaleel 2 députés nga xam ne moom Rufisque 11 communes ya fa nekk yëpp la waa Pastef yano journal bi tamit mi ngi ñëw ci di wax ne Barth mi doon nekk borom Dakar na perte na Dakar léegi nag ki nga xamante ni si mooy Abbas Fall mooy borom Dakar mooy léegi Dakar am na njiit lu bees léegi nga xamante ni si ñii di waa intercoalition Takku Wallu ñoom nag démb daanu yu métti moom lañ daanu fii ci diwaanu Ndakaaru ci ñii di waa sàmm sa kàddu nga xamante ne si démb daanu yu métti ñoom lañ daanu fii ci diwaanu Ndakaaru ci capitale bi mu ne Sonko prend l'Assemblée mu ne waa Pastef rafetlu na avec Abbas Fall mi nga xam ne mooy njiital Ndakaar lu bees mu ne ki nga xamante ne si mooy Bougane Gueye Dany félicité na ñii di waa Pastef Anta Babacar Ngom Barthélémy Dias ki nga xamante ne si mooy Amadou Ba nga xam ne leader politique yu bëree bëri félicité na ñii di waa Pastef démb ci ndam lu rëy li nga xam ne am nañ ko. Le Soleil nag moom dañoo ñëw ci ndam lu rëy li nga xamante ne si ñii di waa Pastef am nañ ko démb muy xamle ne ñi nga xam ne ñooy waa Pastef démb tendance bi li mu wane mooy ñoom ñoo gagné largement ci dëkk yi gën a mag ci Sénégal mu ne grande ville yi gën a mag moom la Pastef gagné démb boo ñëwee fii ci Dakaru Pikine Touba Mbacké Saint-Louis Kaolack Thiès Matam moom mi ngi résiste ba tey ñi nga xamante ne si ñooy ñii di waa Takku Wallu ñoom ñoo fa gagné nga xam ne moom day mel ne mi ngi nekk titre foncier bu Macky Sall ñii di waa Pastef nekk les patriotes ñoom nag majorité bi absolue lañ am ci assemblée nationale nga xam ne tendance bi li mu joxe gun ñii ne 129 députés ñenn ñe 124 nga xam ne si diaspora bi moom rajaxe nañ ko ba mu kii nga xam ne moom la fa nekk lépp ñii di waa Pastef jël nañ ko. Macky Sall ancien président bu Sénégal moom nag félicité ñi di waa Pastef di leen ñaanal ci seen ndam li nga xamante ne si Pastef moom ñi leen félicité bari na lool ñii di Thierno Bocoum ak ñu bari félicité ne Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall Bougane Gueye Dany félicité nañ leen ci ndam lu rëy li nga xam ne ko nga xam ne démb bi résultat yi di wàcc rek ci la opposition bi gaaw génn félicité ñii di Sonko nga xamante ne si dem résultat yi desoon lu bari waaye xam nañ ne ñii di waa Pastef gagné nañ élection yi di waa Pastef ci ndam lu rëy li nga xam am nañ ko démb waa Pastef nga xam ne si daanaka mën nga ne mën nañoo am 129 députés ba 30 députés ki xam ne lii mooy Pape Makhtar Diallo bu Walfadjri mi ñuy continuer xam naa résultat définitif yi comme ni ñu leen ko waxee rek moom moo ca des waaye fële ca Dagana nag moom surprise ma ngi fay bëgg a am du ñu sax surprise waaye comme commune ba ñii di waa Takku Wallu ñoom ñoo ko gagné woon léegi nag département bi mi ngi ci loxo yi Pastef waaye comme nag résultat yëpp génn ko dañu xaar yeneen i xibaar ba xam résultat définitif dana génn foofu fële ca Podor tamit comme ni leen ko waxee Cheikh Omar Anne mi ngi naan jàmm ak njëriñ ñoom ñoo ko gagné comme foofu Takku Wallu ñoo fa nekkoon ak Pastef ak jàmm ak njëriñ léegi nag ñi nga xamante ni si ñoom ñooy waa jàmm ak njëriñ ki ko xamle mooy Cheikh Omar Anne nee na ñoom ñoo gagné 15e législative bi nga xam ne moom lañ nekk nag doon na loo xam ne histoire dana ko remarqué
comme ni ko journal yi bari waxee ñi nga xam ne dañuy analyse wàllu politique xamle ko Pastef seul jàkkaarloog 40 liste mbokk ñu ngi leen di jaajëfal dañ ñëw ci yeneen xibaar ñu leen di ñaan ngeen abonné ci Gueoar Sarr TV te partagé